Cette production comporte des scènes et un langage susceptible de heurter la sensibilité d'un certain public. Lan mo tax teyulo yow? Eh, janar man xamna bu bax li ma lay wax. Lu bax ken du ko neubou di. Bi ja jaara neubou la nitu kersa la. Dama bëgg nga gaaw wër nak. Jëlal garab yi rek nak. Aajo wul nga may joxe garab. Xale bu wuy mo auto nga ko la. Amul loy hésiter. Ñewon lañu jaal ci action. J'espère que auto bi neex na la. Bah bien sûr, tu n'as pas vu cette grosse banane sur mon visage, Khana? Bachir a démissionné. Ndaysane bureau gaay mom rek lañ doon waxtane. Man mom dut façon yene ma len dara lu bon. Waye mom len xamna ko. Nañ ñu sori rek doyna seuk ak barké wa mais wax ma xam ñu jëm xol ñu ngi traité dilli man ak yag nañ tek dilli gëna mak yi as dama am as ça fait un mois et demi da nga def ba mu changer avis wa yang keb ba légui bo dressé wul servir ko la nga ngay dawal lu auto bi dégluma sen gel bi ki xawma koku ñew na fa sang sen gel bi rek ki nga bokk ak tonton Souleyman bu wa yow sa der ya ko no fa dé sa appartement lañ ko fekk ñu ko appartement keneen son compresseur bizarre.